yaa seexale nit ak alxuraan ba ku dugg sa ëtt fekk fa ñu mat yàlla nga bokk moo tax fii ku fi am xam-xam buy tax ñuy wax wala yar bi tax ñuy wax kala jàngal mbaa kala yar kaka jàngal kaka yar fu mu jàngee ñaka yar ñaka jàngal ñeneen yar maamu al murshid boo di sigee maamam yow yaa leen yar yaa dundal tarixa cheikh ci réew mi yaa tax ba nopp yëpp di ndekkee salaatul faatih yaa tax tey ba jéegaante wuñu fenn di war hubbul zamaam maam al maxtuum amuñu sa fay maam Xalifa Mbay di sa waay sa soppe du bind ci yow lu dul fay moo ñu nampal ñu am ci yow cofeel bu rëy ñu dëkkee di bind bis bu ne ci yow lu dul doy maître de la Zawiya de Tivaouane est exceptionnel. Il était un homme de grande taille au teint clair, beau de visage, comme l'attestent d'ailleurs ses photos. Avec une peau abondante, un teint harmonieux, avec des yeux expressifs, laissant l'impression d'une intelligence vive et sûre d'elle-même. La silhouette à la majesté nous dit la tradition accentuée par le port du boubou africain. Mais le tout surplombé avec le parasol qui mesure 92 cm de long, qui correspond au nom du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Parmi tous ses contemporains, il est le marabout le plus pédagogue, le marabout le plus élégant, le marabout le plus instruit.
yasha'u liman uliki wa syawa khadida zaddinun binilimuna fayarfa'u an uliwa wa hawa.
góor gi yàlla séddu turam boobu di almaalik